Jeewo dama bëggoon tey ñu waxtaan. mbaa jàmm la. jàmm la kay. ah yaa mbaa da nga bëgg a bàyyi. déedéet du loolu xëy na dëgg la sax sama yoon nekku si waaye jeewo sa digganteeg sën soo si jógulee sa digganteeg Cheikh dina yàqu ndax yow fi nga toll nii da ngay sëy sën ñëwul pour defaral la sën dafa ñëw pour yàqal la sën bëri na wax sën sot na bu ñëwee si kër gi fu ne lay dugg bañ na ko ba waañ bi sax daf fay dugg su ma fekkee may togg su ma nee looy togg mën ko jéene ba neen naa togg ceeb mënu ma déedéet lii ngay def ma bañ la ko wax bañ sa digganteeg moom yàqu gis nga. man yaa ma affaire sën daf ma dépassé ndax sën boo gisee ma accepté woon ko ci kër gi li mu nekkoon sama xaritu mag la te sama mag ji gaañu mu ñëw ne ma dama lay dimbali wéttali la looloo taxoon ma nangu mu di fa ñëw mais lii nga ma wax nii Cheikh Aïda ñëpp benn wax bi lañ wax Khady Gueye démb rek téléphoné na ma di ma wax sama digganteeg sën naan ma na nga fexe ba xam nooy dafa sën waaye man sama kër bu mu fa deg tànk neexul kenn ñëpp benn wax bi la ñuy wax ah. waaye nag na sa xel dal gis nga bés ne ko tey jii dinaa jël sama décision sën moom xaw ma kan waaye moom dina ma abal sama kër dina ma abal parce que moom li mu bëgg ak man li ma xalaat du benn. Elama man ami dama ñëw kër ga léegi ñu ne ma nag ma doon seet lu xew. waaw maa ko yónnee woon no. Tony no du yow dégg naa da nga dem a Gambie déggantaan. Gambie laa jëndee marchandise. akon dégg naa Gambie boobu no dañu am garab buy may kattanu. duuru no. garab yi def nii muy may doole bu baax nii. dal la Tony no lan la lu ma doole bii doole no. te ma lambaja. garab laa wax buy may kattanu doole goodu no. kii. Tuuti na Tony tuuti na yow tamit. ba pour kan la. dama fekkee voilà juste sama benn ni jaay no. dañ ko may jabaru no temps yi passé no ale bu ndaw. léegi naa ñu jox ko jabaram no munul eggati moom ndax kattan bi dafa jekk no. ma bëggoon ko surtout laaj rek ma jëndanu. de su ma jëndee. ma osé jamais no. man de sama dañ ca genn wàll gi. Ibrahima ma jox ko genn wàll gi no. xamal ne booy Dakar ngay waxal de. tama naa ko no. man munoo ma tur wër de wax ma rek pour kan la. moo li ma la wax rek no. doo wax pour kan la. de dama waaw Tony. li affaire bi pour man la. mais Tony. su ma la waxee ki ma am no fan yii no. duubul jeeg boo xam ne Tony. duubul jeeg. ginnaaw gi no Tony. léegi naa ma bëggoon nag garab boobu tuuti rek ndax ma ama kattan na wan ko no góor laa tuuti sax. gis nga garab gi mu lay jaay. kii. gis nga boo ko naanee. da ngay sawar. am tàngoor. ku dee na noonu. ku dee bu ko yëpp poto. waa léegi ñaata la. 2000. Tony nag yow nag gis nga Tony nag yow sa affaire xanaa du ma sa waay Tony nag non. waay. waaw moo koy jëli ji da nga may jàppale. waaw mais Tony man sa xarit la nga jox nga demal ma. amoo 2000. ma defal ndànk. yow naa fi ñeenti téeméer sax. gaawal bopp. léegi kay. waaw mais du ma la jox garab gu baaxul. est-ce que su ma ko naanee non dina baax. indi rek moo la. benn. ñaari du noonu la. gis nga garab gi lenn laa lay yëgal. gis nga boo xëyee suba teel na nga naan benn bi yëngal sa yaram ba mu tàng jël beneen bi nga xaar ba añ nga naanaat ko gis nga boo demee yaay raw 16-21. nga ne 16-21 yaa koy raw. kon maa ko moomu no. ma ne yaa ko moom. jeex na tàkk. jeex na Tony. incha allah. bu neexee yàlla. yaay daan. yàlla jabi ma gañe. yaay gañe. jeex na. olo waa Tony. bu daan la no. zone.
ah yow kay mere nga ma xanaa. ah doy na waar de. moom nag sama xel mi yëpp a ngi ci yow. dëgg la. waaye ñàkk a jot. kenn amul jot. dëgg la. naka nga def naka xale yi. bu ñu wax fa. ça va bien ça va bien merci. bien merci. mais dinaa ñëw nag. nam la nga wàcce ma rek gisatuma la. déet ëpp naa def yow tam yaay sama rakk. doy na waar. waa ma ne ana sën. sën ma nga fa. man daal loolu taxoon sax ma ne dinaa ñëw sa kër. fan yëpp maa ngi waaj. waaye boobu ba léegi aw ma benn temps rek pour ñëw wax ak yow. dëgg la. yow sën mënoo koo bàyyi tout tranquille. sën du àndandoo. sën affaire am daf ma dépassé. gis nga yaama mii sama jànq. xoolal yaa ma naka def. moom la ma fekk léegi moom la ma doon wax ci biir marché bi. xoolal bi. te gis nga yaama moo mujjee wax. yaama mi xam nga du wax bu demee ba seetlu ba wax rek boobu yëf yi ëpp na loxo. dëgg la. te man soo gisee. mu ñëwoon ci kër ga rek ma def ko rek comme Ndeye Gueye. di ko xoolee. moom it mu ñëw ne ma dama lay jàppale dama lay dimbali mais daal affaire am doy na waar. doy na waar moom. fu ne lay dugg fu ne lay génn bu xëyee suba. ñëw yem damay bëgg a tëdd sax duma ko fa mën a bàyyi te saal bu mu toog di seetaan. seetal ma di waxtaan. xoolal ma lii rek. kenn xamul kenn man daal affaire am dépassé na ma Cheikh mer na guddi mer na bëccëg. Ayda sama goro yeeg njëkk yi ñëpp a mer. ñoo yey nag ñëpp a mer sama diggante sën. ñoo yey sën ci boppam da dul àndandoo. gis nga waxam ji bëri ji dafa yàgg ci moom. yàgg na ci moom sën dafa wax a wax ba sañatu la noppi. te bu fekkee dafa dem ba day indil problème sa diggante sa borom kër lan moo ko fi jàpp nag. wax nga dëgg de. góor moom kàddoom ci biir këram. jéem ba da ngay sëy. te gis nga jigéen bu fekkee da nga dem ba toog ci sa biir kër sëy da ngay xool fi nga juddoo xool sa ñaari waajur te yow yarewuñ la ci dox kon lan moo waral sa mbir war la mën a dugal ci ay dox yu ñàkk fayda yoo xamante ne tekkiwul dara. xaw ma lu mu doon. lenn rek laa la bëgg a xam ndax man lépp lu may dugg day nekk lu am fulla fayda te ndax lu may wax dafay nekk lu ma leer xam nga loolu ci man maa ngi nii mënoon naa ne damay jël sama xottu taxawaal bu ma neex mais su ma jëkkee sama nawle la bëgguma mu yab ma. dëgg la. li ma xale bi jaaral li ma xale bi di dem li ma xale bi jaaral li ma xale bi di dem li ma xale bi jaaral lu mu yàgg may daan yéede yoo yéede akunde danon wazo nanamu Mama Diaw ça va bien. ça va merci. nga def yaa ngi liir. ça va waaw. ça va. Yaama. waaw. nag waaye Yaama ana la ma. dama nekk fi de fan la de. xamu fu mu dem de sànq de gis naa ko muy génne dàll ak cravate waaye xamu fu mu dem. kon ne la ma sori na tey daal la karawaat la ma sori na tey di tàggoo la. déedéet. man jënduma soleil demal foofu ma daan defu fii di xaar zone ci suba ba léegi gisuma zone xaw ma sax fan la nekk léegi waa poste sa wàcca xanaa oto yi sax ñoo ko tee wax leen ko ñaari yoon man dama ko bëgg xaw ma lii lu mu doon ba su ma dajeeg moom du ma mën a wax sama fit tëb fii ma génn tey
Mbaa dara. déedéet. Waa lan la mbaa jàmm. jàmm rek la. Mbaa dama xulóog seex. xuloo ma kenn. Yaama. Yaama. naa. Yaama toog. Dama ne. Mbaa jàmm ko jàpp. kan. kii kan. Ndànk Yaama. Kii mbaa du doon xulóog seex. seen kooku sama yoon nekk si de man sama liggéey rek laa toppatoo liggéey rek moom fi indi moom laa toppatoo. dama lay laaj rek mbaa jàmm fi fanaan. waaye loolu sama yoon nekk ci seen. Yaama yow gàtt nga wax te gàtt wërsëg de. sa ndong lu ndaw. c'est ki moo gàtt wax. kii su ma jógul ci ay mbiram samay mbokk jëkkër dinañ ma mere samay mbokk dinañ ma mere te sama sëy dina tas te nag loolu dara jar lu ma mën a def ba mu abal ma sama kër gi dinaa ko def dinaa ko dàq ci biti xam nga lu ma lay xamal yow xam nga lan laa lay xamal soo bëggee morom dangay seeti golo yow ponkal mu toll ni man amuloo lay def lu muy bàyyi ma ca ngelawal poste lay ma taxaw pour lan. Gudel zone dafa ndànk. lan laay def nag. poste laa jógee léegi. voilà. fan nga jógee. loolu moo du 3 heures nga ma woo ko. waaw. ma 1 heure laa fi jógee fii dem. añu ma la. xam tax añu xanaa yow dama poste. dem naa poste. man poste nga dem yow. poste bi nekk fii. marché boo paasee marché ti leen boobu laa demoon. juróom point bi. waaw ma ne yow marché ti leen dama lay laaj poste marché ti leen foo fay toog man maa la poste marché ti leen. ah zone dama wax poste dem naa poste kay. lan la. yow waxuma la poste ma en poste marché kenn place de l'indépendance. ngay xulli sa bët yeeg nopp yu ndaw yi gisal yow gis nga man doo ma ñàkkal fayda. zone dara me waaw wóolo zone defal ndànk nag yow tamit lan la. parce que lii may def ak yow bugguma kenn ku ko xam te ñii samay naw dañ ci bugguma yéen njab ma. xam naa waaw waxantaan. bëgg nga ma bëgg naa la man yow yàlla. ay zone nag bu si boolee kii boo si boolee upp léegi jugal ñu dem. ñu dem fan. ah bos. loo fay wutee ci heure bi man nga yàq sama énergie man yow jommi nga yow ak li ma la pareloon tey yëpp. ak kunte a dal noonu. nga yàgg ci àqule naan daal la xaw ma yow dama lay laaj yow bu ñu ma lay wax foo ne. zone waa defal ndànk man ni tamit préparé woon naa ko ndax demoon naa ut dégg kecc sax. yow dëgër këcc boo ko wutee këcc yi tamit loolu lépp li sa doole rek nga ciy def waaye dama lay laaj yow foo ne woon. zone poste daa ci leen wax nga ma poste dem naa poste waa léegi nu ñuy def nag. réel loolu. waaw d'accord. xam nga lu ma lay xamal. waaw. gis nga bii yoon. ma jox la rendez-vous. ñëwuloo. maa nga di ma tardel nga loolu di ma ku ne di ma romb fañ may romb. dootu am. nii laa lay def. voilà affaire boobu teg ko fee am na wax nga poste dem na ñëw naa léegi kay zone te boo dara defuma dara dañuy dem kay. yow ubbi sama gis nga bi yoon su ma la joxee rendez-vous ñëwuloo wala nga toog ba mu neex la naan ma fee laa demoon du ma la sax wax dara dinaa xam ne ma lay def rek bi yoon nag doo xam nga banque buntu banque ba jéeg na buntu banque ba banque rek 3 heures na nga fa fekk jéeg na zone gis nga ni ma ko bi sabu la moom bu ma safee te gisuma la ne
gis nga ma léegi kay naa sabu la lu ma ci sax boo waxee ma dolli boo bu fekkee doyul ma dolli bu yamal fii rek ma yem fii jekk na maa ngi dem nag ma Moussa la tuuti waaw kaay ah loo indaale woon maa ngi daal woon naa tuuti xaalis sax pour bu ñu langee après ñu naan ñu seet affaire yooyu loo ma doon nar a jox kon man à 20 000 yow man xanaa 5 000 rek nga xam jour ñëw tamit nag commencé bu ñu langa sax may def la léegi damay doon yeeg bu ñu commencé langa après ma def 10 ci laa rek nga ko teg indi li nga yor voilà léegi GMI mooy dem bas bu ba dee xanaa suba man gis nga boo dellu sëy indiwaat lii waxuma la wax waaye doo dugg d'accord jekk na yaa ngi dem suba buntu banque ba de banque ba fekk jekk na wona nanamu osanu yamarana jallo yeno yon yana Boubacar Diallo no de asabulay ba suba ma yokkat ko ba suba na metti jëy maa la raw de da nga daan kaas rek tey nag xam naa ne duma la ne moom entré xam fajaru naa la gis nga ko lii de ana mère mère tam fajaru na dem hôpital xam nga rek affaire rendez-vous yooyu waaw yaram ni xam nga tànk yi waaw tànk yi sonal na ko de nag rek feebar la waaye tamit nag ça va ana ko mu ngi fi ça va bien nam naa la raw yow tey la kontaan naa tey daal yow Cheikh dafa dem rek waaw ma tegu ci yoon wi danaa ñëw lii de moom lu bees la ci wax waaw nam la rek moo waral lii yëpp moo ànd sa sambal xanaa ñëwul moo gën a yokk tax ma daw de teel a ñëw balaa muy ñëw fekk ma fa topp ma doo mën a wax sa soxla moom dafa doy waar yow daal moom daal gis nga moom ay da fin ni dama sonn dama dee wet ndax sën moom guddeeg bëccëg subaak ngoon sën a ngi ci sama kër gi amee ma rek lépp nag lu ngeen ma doon wax yaag Cheikh gis naa ko jeew weddi moom gis bokk ci xanaa bi nga ci tegee sa bët kon xam nga liñ doon wax nu baax waaw loolu kay xam naa ko dafa fekk ne rek comme ni ma la ko waxee rek li mu ñëw li mu jiital la rek looloo ko tax moo tax mu toog ci kër gi ndax su ñëwee ne daf may wéttali daf may jàppale digganteem ak Ndeye Gueye ni mu demee loolu moo tax waaye léegi xool naa bu wax baax a baax xam naa ne li muy wax nekkul ci moom léegi nag man nu ma mën a def rek mooy mu abal ma sama kër loolu mooy jàmm loolu daal laa bëgg seet naa ba seet da xam naa caaxaan bu demee dëgg des waaw ceewo daal ni nga mën a def pour mu abal sa kër man doo ma ko laaj doo ko laaj keneen ndax sën ba muy ñëw ci yow hésité wul laajul kenn dafa ñëw directement ci yow kon nag boo ko waree jàkkaarloog moom wax ko dëgg da ngay toog ak moom face à face soo ko mënul nga wax ma ko ma defal la ko man dina ma abal waa ji dee na kat lama ak gundar danoon Tony no yaa ma tiitale no ay hoodu geesa dama ñëw fekk seen buntu kër gi fii dañoo ma jaar ci portu garage bi ba nga dégg maa ko ubbi woon daa seele mu wàcc toogale wala ma naka résultat démb bi sonn nga de Tony no ndaw si gisuma ko gisoo ko gisuma kenn nanu joona ma rendez-vous dem naa fi ma wokkoon takoo naa fa ba sonn na gisuma kenn waaye garab gi naan nga ko ni ma waxee noonu noonu naa ko defee yëpp no sa yaram tàngoon na jër tanga jëri sax kon garab gi baaxoon na mais en tout cas xaw ma ndax baax na wala baaxul ndax gisuma ko boo ko gisul léegi nag nooy def léegi da gis naa ko après bi ma ñëwee mu jokaat ma rendez-vous encore joxaat na la rendez-vous jokaat na ma rendez-vous encore yee kon da ngay jëlaat te yow sax yàlla moo la indi parce que comme que jokaat na ma rendez-vous léegi en tout cas il faut ma jëlaat parce que comme jël naa bee xaw ma nu mu mel foog ma dolliwaat encore moom lay da ngay jëlaat ñaar rek moom double la da ngay ñaan double waaw mais Tony léegi ma suma xarit nga waaw sa xarit boo ma jokkee ñaar
après ma jox la 1000 francs bu subaa ma joxaat la 1000 francs. ma ni Ibrahima oto bi du ma si dugg naan ko yóbbu ma ba Gambie ma soog la fay 1000 francs du ko d'accord. gis nga. da ngay fay lu mat ma jox la lu mat. mënoo fay lu mat ma jaaraat ni dem sama yoon. d'accord en tout cas Diome. ah loolu lay mën a doon kat. jërëjëf. man boo bëggee sax ma dolli la waat gisoo xoolal li ma yor daa bari boo bëggee sax ma dolli la. en tout cas bàyyi ma jël ñaar rek ko moom. parce que daa yow tuuti daal sa affaire daal moom. man sa affaire daal su ma gisee beneen client sax dama ko bàyyi fii. kii daal kenn mënu ko fi indi ko dul man. d'accord ndax ka ma koy jaay si Gambie man dong la ko ñeme jaay. waaw ok. teel. léegi yii nu ma defoon rek laay defaat. loolu rek. jéggi na. ma ne la. ok ma ne la comme naan nga yee sax utilisé wu loo ko. mais ñaar yi boo ko si dollee gis nga wataraay nu muy doyee. yaa koy raw. jërëjëf bi moomu naa ko. moom jéttaag. jéggi na waxoon comme keroog rek. yaa ko mën fépp lay doon. nga delloo buntu bi tuuti no. parce que dama sonn. jeew damaa bëggoon tey ñu waxtaan ndax fan yëpp maa ngi fii ñëw te seet naa ni nang ma defoon defatoo ma ko ma la doon laaj nag lan moo xew. du dara sën du dara dafa fekk na rek waxtaan na neex borom kër. ñëw bi ngay ñëw ci kër gi neexul Cheikh guddi neexu ko bëccëg neexul tamit benn mbokkam te man samay mbokk mere nañ ma ndax ñëw bi nga fii ñëw ma seet ba seet nag xam ne loolu yëpp bu ci naree am li gën mooy nga toog sa kër man nag sama mag nga jàpp naa la démb tey soog a ñëw te fi ma teg Ndeye Gueye rek foofu laa la teg dama bëgg nga toog sa kër lépp loo xam ne soxla nga ko si man suba ba jant so soo yónnee soo ko fi fekkee rek yaa ko moom waaye ñëw bi moom mëtatu ko mën ngaa toog dëgg la nag maa ngi soog a dugg ci sëy waaye nit ku nekk ak sa doxin nit ku nekk ak ni nga bëggee doxalee sa programme sama ménage dama ko bëgg a gérer sama bopp à ma façon soxlawuma conseil yu kenn loolu rek la du leneen. wax nga dëgg kenn ku ne li la doy rek ngay doxe dëgg la dinaa génn sa kër toogi ci sama kër waaye nag bala may dem danaa la xamal ñett benn gisuma ci sa kër gi lu amul ci sama kër ñaar takku loolu ma takkul solo lu ma sol ñett booy jaay taar dàqoo ma te fa ma dem di moom fa la ma xam-xam loo ko xanaa kay damaa ñëwoon di feddali kóllëre ci ndem si yàlla si fi jóge waaye nag comme ni ngeen ko gisee sa jëkkër yi nii la ko gisee say mbokki jëkkër nii lañ ko gisee man d'accord naa waaye nag bul xalaat ni man dama wut ci yow dara ndax yow mënoo maa jox dara mënuloo maa xamloo dara mënuloo maa yóbbu fa ma dem loo maa ngi dem nag di génn sa kër waaye danaa la xamal ni góor a tax nga di ma dàq di nga xam ni góor jaru ko rawatina ki nga ko séq
nelawatuma looloo ma sonal ni sama liggéey tardé suma gaañi gisatuñ ma jaaxle am na xarit bu ma ne di woon ne Iya. waa gaawal di nga tardé. waaw waaw nga dëgg de léegi heure bi jot. montre baa ngi lenn nag naa la ko yëgal. soo génnee. ku la xool bul ko xool. dégg. ku taxaw. yow tam man xam nga xam nga xale yi moom tabarkaal dañoo gaaw. chéri kenn xooluma kenn nee naa la ba tey yow rek man rek kanet bokkul. yaa wax lii man yow laa bëggee sama xarit. kontaan naa loolu neex naa dégg. xam nga lii chéri moo neex xam nga temps yëpp boo gisee ma topp ci yow di la wax lii rek laa bëggoon ndaw si seetlu nga ne bi mu fi jógee ba léegi kër gi ñu ngi ci jàmm. lii rek laa bëggoon ñaari nit buñ dee sëy waruñu xajal kenn seen diggante dégg nga beneen yoon ngay def attention bu baax. man sax de ndaw si daf ma bett. ndax man soo gisee ma accepté woon ko. li mu nekkoon sama xaritu mag ba pare li ma wax ci début bi la ne day ñëw wettali ma jàppale ma loolu moo tax. mais su ma xamoon ne lii moo ko tax a jóg. du ma ko may sax kanam goo xam ne dina tax mu dem ñëwaat loolu moom daf ma bett rek waaye àddina mel noonu. waaw dëgg la. balaa nga ku yeewu ren rek dañ la naxoon daal. moo tax maa ngi koy nax rek. yéeg sa fini yeewu naa léegi. weekend bii nag moom. faaw ma yóbbu la ñu dem soo man. dégg nga. yaa wax lii waaw moom ndax gën nañ dem sorti xam nga. waaw yàgg na. waa léegi lan nga bëgg a añee. yi loo togg chéri baax na. jus wu barki démb bi nag boo ko fàtte. waaw boobu moom lu ne la. bu ko dàq laalee dafa. yaa wax lii. waaw. allez bonne journée kon voilà. merci. bien d'accord allez bonne journée. nga wool ma mère bi waaye nuyul ma ko. d'accord. Jéo. Lama. maa ngi ñëw dem marché. waaw. ma jëli ganaar yooyu ñu fa bàyyi woon démb. démb waaw. waaw. léegi ganaar yi sax laay xaar pour togg añ dégg nga. waaw. d'accord. nga bañ a yàgg. d'accord. waaw Jéo. ah. allez zone moom géej na fii torop sax. ah. waaye yow Lama. sën bu fi gëjee doo sant yàlla. kay. yow nga xam ne bés bu ne nga xuloog moom xeex ak moom. ni ma sonalee woon sax xamuloo loolu. waaw léegi loolu ci laaj nag. xama rek gisatuma ko ma laajte rek la. mais sax alhamdulilah. waaw léegi ñoo ngi si suñ jàmm. asalaam. gisoon maa ngi si jéem a sax am yaram tuuti sax suma béy bi di génn tuuti. dana ma waa ba sonn na. ma sonn. wallaay moo tax ma na. dootoo waxati ndax abal nañu fi mu ne. ma ni jàmm nee na yooyu daal nañ sant yàlla. wallaay waaw dama naa. waaw dégg nga. nga bañ a yàgg dégg nga. bu soobee yàlla léegi ma ñëw. waaw kay jàll. Lama. Oui, entrez. Salaamaaleykum. Salut. Ah, li nga xéewal la. Ma daal bi ma ne yaa ngi ci biir gëmuma ko. Waa ma ne. Yow lii la ko fi jaar. lu xaw Moura. Surtout mën a dégguma la. maa ngi fi pourtant. Waaw ma ne gay moom àdduna du nii di. déet ay itam. te Moura bul wax loolu. Waaw moo def mooy rasul ça va ji. Ça va. Moura na nga def yow. maa ngi nii rek. ça va. Ça va bien. ana ñu Binta. ñu nga fa. ça va yéen. xanaa yenn jiwoo tey. fan. Ah tëddee na. Moura seer la. déedéet. billahi. xale boobu gannaaw yàlla ak yonent bi. léegi taxoon moom laa ko doon xoolee. dëgg pour bëgg a dem. contrôler ko ménage am. teg ko ci bonne condition ba mu am bañ am benn problème mais seet naa ba xam ne seer la daal. ah waaye comme xam nga yow da nga ko doon dimbali. lu baax rek moo taxoon jóg. et puis man comme j'étais en France c'est pourquoi man pour man affaire arrière plan gii ba gépp gii génn na fi. waaw yow nag xam nga da nga tubaabee. moom naka jekk da nga tubaabee. tu te rends compte. waaw mais xam nga nag li nga fa bàyyi woon ak li nga fekk léegi du benn. du dëgg. décidément. bu dul woon loolu xam nga ne kon ñun ñii dañuy jël suñu bagage ak dem këram toog. mais non soo gisee ma def loolu sax. c'est que comme dama ñëw mais aw ma jëkkër aw ma dara ma ne naa dem këram pour jàppale ko ci ménage. ma ne yow daal lu baax de moo la taxoon a jóg foofu la dégg
nga bàyyi ko gis nga li nga def nii daana gën ko neex toog ci sa biir kër di gérer bu say mbokk ñëwee fekk la fi bu say am di jàmm ñëwee fekk la ci laa yem jeex na ci laa yem alors si seet naa ba xam ne bokkuñu habitude lu doon ndog non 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 doon bokk waaye nag gis nga sët ménage ñaari nit la xam nga bàyyi ko mu sëy yaayam demu fa magam demu fa rakkam demu fa doomu ndeyam demu fa pour man xam nga déet mun nga fa dem lu fa am dañ naan yaa tooñ daal waaw si waaw moytul loolu mais kooku man léegi gën naa ci loolu non yow nag da nga tubaabee ci loolu da nga tubaab mu ra toi tu connais toi aussi xoolal dinaa fi jaaraat peut-être bu fekkee teel naa wàññeeku waaw damay dem ville waaw mënu bàyyi ma jëndal la lu seet nga naan ah yow tam non xool côté bi laa gaar dama yàkkamti dama gaar rek laa fi jaar tu es véhiculé quand même yow tam xam nga sama affaire benn des jours mu naan daa fekk kiiwuma dinaa fi jaar ok ah attends allez on va dama yàkkamti allez on va merci ça alors Kundanda non, Mariama Diallo amul lii sax waaye su ko Mariama dama dama bu tudd Mariama Diallo. Kundanda non, non. Kundanda non, musuma am bi. Kundanda non. wala ma yow la def yow rek di reetaan nii rek Jaamana gis nga boo xamoon lu ma reetaanu no gis nga su ma benn nijaay no dafa nekk ba nga xam ne gis nga bu ñu demee foofu seeti ko dama waxtaan dangay reetaanu ba bu gadee no loolu moo tax yow kenn nga toog fi di reetaan dama ko xalaat rek yow di nga dof waaye yaama amoo zone bu mu dëkkee sën ah zone yow lu sa yoon fi sën yow sën bu ñëwee fii ku dee bëccëg ngeen xuloo mayoo ko jàmm tey nga laaj fu sën di dëkk déggalee na waaye dama fekk kama aji sax bu ñëwee si yow boo ko gisatul nga laajte ko ayu asuma nit nag loolu la te dama waxuma loolu sax waaye benn mbokkano moo ma jokkoon leetara ni ma jokk ko zone léegi nag boo xamee fu mu dëkke nga wax ma ne ma yóbbul ko ko sën xaw ma fu mu dëkk moo fu seen xaw dëkke ma ko waaw mais dëkkoo foofu kenn sax mu wax loolu xaw ma ko fu mu dëkk ci boppam ma chère oui tata comme problème bi ma la doon nettali boobu ak tey tey nag seen naa ba xam ne koñ bi kenn mënalu ma ko fay defal ku dul yow mu bëggoon nga dugalal ma mission bii ba nga xam ni ni ma ko bëgg nga defalee ma ko noonu waaw tata yow lii nga ma expliqué yëpp ak ni nga emporté wu man damaa defe woon ne sax problème bu rëy la yow problème bii nga ma confié c'est petit pour moi c'est bien ça gis nga tata daje naag ñu ko gën a nekk ngand laa wax non te teer lañ jëm xam nga dama yor ay méthode waa ji nii nga ma ko décrire li comportement attitude am sa façon de vivre lépp dama ko xam xoolal may ma 24 heures mu ruleel la ko muy rouler ba ne teg ci say tànk ba pare ma ne fes donc mission accomplie c'est sûr billahi Mimi je compte sur toi teer la jëm egg na loolu soo ma ko defalee loo bëgg mën naa la ko defal gis nga bi nga ma ko waxee rek la egg teer ah je t'assure waaye yow dara waa yow sën de génn na sama kër gi abal ma xaw ma kañ laa ko gëj a gis nag fi mu ne nii dem na yoon dama ne ndokk sa bakken donc sa wàll waa lii lu ko gën a neex di nga ngi nii toog sa kër di gérer sa kër ku ñëw fekk la fi ku dem bàyyi la su sa jëkkër ñëw fekk la fii
dama ne ku la newul jàppal sa say waxu la dara lii nga def mooy ful la fii nga ko jàpp moom foofu baax na te yow gis nga Aïda lu ma la waxul gis nga sën bi mu nekkee ci kër gi lu mu fi deful am te nag affaire baadoo la kese yaa ma nee na daf ko daan fekk ci waañu su ñëwee ne ko looy togg mu ne ko ceeb mu ne ko teggil ñaari cin laa bëgg man bu ñëwee léeg-léeg mu ñëw fekk ma solu ba toog moom déedéet bi moom du mën a baax simmeekul solal lii yow daal mel na ku yor ay poupéem rek di leen manipuler nu mu ko neexee te kat lu mu wax rek loolu laay def ma mel ne ku gëlëm dama ne yow avec ça na nga bëgg koo garder ci sa kër waxumaa nag Ndeye Gueye mi muy taafatuloo xam nga ne Ndeye Gueye bu doon dund du doxale nii di sën di doxale déedéet loolu moom kenn xalaatu ko waaye daal fi mu ne man sant naa yàlla comme génn na mais nag am na lu des génn na kër gi waaye noppiwul gis nga fi mu ne man lay yendoo di ma fanaanoo ŋàbb ma ne ku yor soccoo fu ne mu jonka ne ma fa di ma wax yu ñaaw lu ne di yàq sama der ci dëkk bi di ma sosal fu wax gën a ñaawee loo imaginer rek sën nga koy wax actuellement ci man dama ne te man defaluma ko dara lu bon Aïda loolu daal bu mu la naqari yaa ngi ci sa kër bàyyi na la ci sa kër liibar nga ci sa bopp li ci des bu ko toppatoo gis nga wax ju bon dëkkul fa mu jëm fa mu jóge la cosaanoo bàyyi ko mu wax. salaamaaleykum. maaleykum salaam. Aïda waaw la ma. da nga fi ñëw ma. waaw dama fee ñëwoon. ana waa Tinge. ñu nga fa. ana papa. nga fa. ana yaay. nga fa. maa ngi ci jàmm. ñu ngi ci jàmm comme da ñuy laaj rek te doo ñëw. waaw baax na yaa ñu mën a bàyyi lii. Jeewa moo fi nekk. doo ko mun a bàyyi nga dem bu encore. doo nekk na kon baax ci kër bi. kontaan naa. Jeewa. ani zone. sën waaye yow lama lan la sën laaj nga ma ko keroog tey nga dima ko laajaat mbaa jàmm la lu xew dafa fekk xam nga nit ki bu ñëwee si yow ba mu yàgga disotoo ko boo ko laajtee sax ayu loolu rek la te sax war nga dégg Aïda zone la xaw ma zone dafa ëpp nit gis nga zone seytaane 100% ma musuma gis nit ku mel noonu zone dafa sopp zone du dugg si yoonam nekkul yoonam nekka zone bu duggee si kër gi wéy duggal ma fi génnal ma fi gis nga Aïda am na benn bés bi jeew moo tax reyu moo ko sax ma billaay li Allah jabi bu gis nga dama ko doon rey bi no après rek jeewo daal di dugg si ëpp naa def zone waaye léegi ñu ngi suñu jàmm alhamdulilah kay te dafa fekkoon nag benn mbokkam moo ma joxoon lettre la mbokk kan sën zone mu ne pour ma jóg ko waaye da nga xam ngay mbokk xam naa benn mbokkam noonu rek bu nekk boobu marché waaw waa léegi loolu amul problème danga may jox lettre bi man su ma jógee dinaa fexe ba mu jot ci léegi xam nga yóbbante ak kala te moo dafa wax ni su ma gisee zone ma jóg ko su ma gisul zone ma delloo ko loko ak loko kese la léegi soo xamee ko zone nga wax ma man la xaw ma këram déedéet baax na te mënoo ko fee bàyyi xam nga ma xaw ma sax affaire lettre déjà wóorul ma xaw ma lu nekkal ci biir wax nga dëgg loolu la moo tax dëgg la loolu la dëgg la Aïda waaw boo demee nga nu ma waa Tinge fan yii rek te dinaa fa jaar dégg nga yaa wax loolu de lam na nga ñëw nag de bu soobee yàlla bu soobee yàlla kay lama mii jaaxal la ma ay man nag damay bëgg a waayam lama damaa xam ne moo sën fii xeex sax def nañ ko bés bu ne ma àtt leen ñuy jàppante keroog mu laaj ma ko doyatu ko tey mu ñëwaat di ma ko laaj di wax waxi leet yow jaaxle woon Bonjour, monsieur Gueye. Bonjour. Prenez place, je vous prie. Merci. À qui ai-je l'honneur? À mademoiselle Aladjane. On m'avait recommandé à vous. Mais que me vaut l'honneur de cette visite? Enfin, je viens de l'université Michigan des États-Unis, d'où j'ai terminé mes études en communication. Et lors de ma prospection, vraiment, on m'a beaucoup parlé de monsieur Gueye. Monsieur Gueye, il est compétent, il est comme ci, comme ça. Merci. J'ai pas tardé à vous contacter. Par ailleurs, nous tenons un projet dans le domaine de la communication et l'audiovisuel. Et mes collaborateurs américains m'ont demandé de le faire dans un pays de la sous-région, mais j'ai dit non, je le fais ici, chez nous. Ah, pourquoi pas? Comme le dit un adage bien de chez nous.
li ngay dàq kéwal mu jëm àll dàq ko mu ñëw kër. C'est un votre honneur. Alors, je vous propose d'étudier des projets. Voilà, bien. Je tiens tout d'abord à vous remercier de la confiance que vous avez en nous et des propos aimables que vous avez bien voulu tenir en notre endroit. Certes, je gère ce département depuis bientôt 7 ans et nous collaborons avec des Européens, et particulièrement avec des Français et des Allemands. Bon, d'ailleurs, m'a projeté un voyage pour les États-Unis. Oui. Donc, c'est une bonne occasion qui se présente. Oui. Donc, vous allez devoir nous laisser donc le projet, comme ça je pourrai l'étudier avec certains de mes collaborateurs. Et on va convenir d'un rendez-vous pour en discuter beaucoup plus amplement. Ah oui, mais en passant, je vous dirais que je reprends mon vol dans 2 jours pour les États-Unis. Alors, si ça ne vous dérange aucunement, pouvez-vous m'offrir une séance de travail dès demain au niveau de mon hôtel Natangé? Dès demain. Certes, j'ai des rendez-vous pour demain, mais pour un projet de ce genre, je crois que mieux vaut les ajourner. Donc, demain, la matinée, pour que je puisse étudier avec les collaborateurs. Comme ça, on pourra se donner rendez-vous l'après-midi. Mais oui. À 17h, ça vous va? Mais oui, ça me convient, vers 17h. Voilà, bien. C'est bon. Voilà. Donc, ça a été vraiment un honneur pour nous. Merci de recevoir une proposition de partenariat venant surtout des États-Unis. Voilà. Donc, on pourra se donner rendez-vous, donc on maintiendra. Bien, 17h, monsieur Gay. Voilà. Je ne trouve pas le mot magique pour vous remercier. Voilà. Sinon. Voilà. Permettez de vous raccompagner? Oui, pourquoi? lii daal moom fi indi woon sën bàyyil jàmbur mu nga ca këram toog di say sëyam jotewul ak yow dara. waaw ma ne jeew ma ne ca kër bi ma nekk ci sama kër lan laa ko def. yaa ngi ci sa biir kër mu ngi ci biir këram waaye bàyyi woo ko sën wax bu ñaaw bu ne yaa ngi koy teg ci daram pour lan. waaw lan laa ko wax. sën gis nga nii nga ma ko waxee wax nga ko keneen wax ko keneen wax ko keneen te wax dafay law. bàyyil jàmbur tout tranquille wax bu ñaaw baaxul te xam naa la bu baax bàyyil jàmbur tout tranquille jotewul ak yow dara. ma ne loo ma xam-xam-xam mooy su ma defee dama koy def su ma waxee dama koy wax yàggaal nag taxul ma changé sama jikko moom du changé. waaw dégg nga waaye kii du sa morom boo war a dem di waxanteeg moom kii sa rakkaati rakk la. xanaa kon yow ku la rek nga doon woote ci sa digganteeg magam du dëgg ci yow. mais fii. mais ba ci nag xoolatuma loolu man. xool mi da nga ko war a xool. xoolatuma ko. da nga ko war a xool parce que kii du sa morom wax lu mu yàqul du ko defar dégg nga daan nga fa dem xaw ma nu mu demee jéemu ma ko xam lijjantiwu ma ko man boo gisee sax may ñëw mais li ma la wax nii mooy dëgg ndax xale bi ci boppam daje naa ak moom am na lu ma wax. te bu ma gisee loo xamante ne jaadu sama digganteeg yow wala ci diggante yow ak keneen war naa ko wax ndax yàgg naa ak yow sër lii lan moo ko fi jaar. yàgg ak man nag du tax la la xale ba wax la ne mooy dëgg man li ma wax ay fen la. sën xam naa la xam ko bu baax dee na ba yàlla wuñ ko ci ay wax xamul wax dañu waxante rek dëgg bu dee dëgg rek ay dëgg lim ma wax mooy dëgg boo ko waxlee woon du ma ko wax du ko wax keneen ak keneen ak keneen sën bàyyi jàmbur tooñ baaxul dootoo xale magum jëmm nga kat. mais bàyyi jàmbur lan la jotee yow lii lan la lakkale nga trop bàyyi jàmbur bi ngi yàlla mu koy sëyam nit day am morom am suñu lii du waxu mag du yëfu mag est nga fayda trop fa lakkale waaye sën lakkale nga waay. yaa ma ko gën a ñàkk leen ne yow am histoire kese métier pour yow fayda nga wax ni ba jeexal espèce de noir. Yes. Assalamualaikum. Kookan la. Loolu man la Lama Rana. Lama. Loolu. waaye yow Lama du la indi fii. non mais yow diriyanke nga. te diriyanke nooyu mel ni yow duñu reer yi. na nga dem nag. waa Lama. waaw. xam nga nit du ñëw sa kër nga di ko toroxal waaye xam nga lu ma bëggoon la wax yow Lama yab ji nga ma yab danga maa miinam dafa gàtt lu xat. waaw loolu. lan la nii non. affaire yi yëpp noonu lan moo koy indi fii noonu. waaw dama lay laaj ponkal mu toll ni man
nga bàyyi ma boobaag léegi ma taxaw fi ma taxaw rek yow la moom fu ma la woon ne barki démb soo ko defatee di nga ma bàyyi. zone wona de defal naa kana da nga gaaw a mer affaire bàyyi yooyu bu ko fi indi lan la man fan yëpp maa ngi nekk di la seet depuis nga ma jox rendez-vous boobu la bankal man dema naa banka tagaw naa foofu ba zone na ginduma kenn. yow la ma ban banque nga dem. banque bi nekk Zankeneer xam nga Zankeneer man dema naa foofu tagaw naa ñu liggéey wàcca buntu wadankool ba wàccaat maa ngi tagaw si buntu banque bi nekk Zankeneer. ama ne yow ku la yabal Centenaire. zone wax nga ma banque dem naa banque kay dégg na. yow ma ne la banque bi nekk place de l'indépendance nga ñëw di wax naa ma banque Centenaire foofu fay toog. waaw nga dégg ndax woo naa foofu amul benn ba ana oto yi di romba rek oto yi rek ka romb foofu. waaw kon yow loolu waraloo am xalaat ne xam ne xale waxuma la fii. waaw nga dégg. leen rek laa lay xam bu fekkee ne sa affaire yëpp nii la nañ ko fi yemale. zone. dama lay wax rek man ndax man ponkal mu toll ni man du ma ñëw nga di ma jox rendez-vous à chaque fois te doo ñëw. waaw dama naan kay xam nga dañoo déggoo aussi ay affaire wa loolu kese la am nga. waaw ma ne. yow sa patron bu yow boobu noo mën a defanteeg moom. kon lan la. jéew. gis nga zone su ma amoon ni su ma ñëwee nga tudd kooku naa su ma fi ñëw gis nga kooku yow amoo sax nu mu réewi ma wagu noo jeeka la kaw ma gis nga jeeku nu mu funkane xale bu tuuti la boo ma liggéey si papaam no yàgg na so ma ñooñu sax waxatuma ak ñoom na mu dakkala foofu keroog dama takaw ma xaw naa ko dooru foofu sax man ba defe ne sax yow yaa appuyé ci ñu dàq ma. guddal man dama yàgg loolu xanaa laajte woom. laajte naa la ko waxuma dara ma wóor ba zone da waaye am nga rek ama ñaar ñu yàlla boole no ñu buggante xam nga deene rab yi xaw ma jinne yi dañuy gisante wakkataane bii deewante rek après ma war la gis la mais yaama sa seytaane boobu malaaka mu ne amul fi nga dekke ama dañuy ñaan maa di nga bàyyi foofu. complètement zone loo bugg rek wakkal waaw ma ne ñaata ngay indaale. indaale woon naa seen bi di ndaxte. xoolal bu la eggalee yow nag junni nga nar a doy. zone dafa jógal. non zone. jógal. dafa ndànk nag zone bul mer. ma ne nga jóg. ama dafa fekk yow aussi sa affaire kenn xamu ko boo ma joxee fii ma dem foofu gisuma la nga jógaat ma feneen gisuma la boo te langa guñu na ama langa guñu na te suma mën a yokk léegi su fekkee ñëw naa sax nga wax ma affaire sax dañu dem après benn restaurant ñu lekk après dem hôtel sax kooku sax tane na. hôtel ah doo dem fenn. yow xanaa bala ngay dem hôtel 100 junni. ah d'accord su ma commencé langa kay ma jox la 10. yow boo eggoon hôtel looy fayee. zone bi ma denc. looy lekk looy naan ci junni bi lépp. ah déedéet zone. li nga denc kon génne ko. tey kay junni laa indaale woon. kese. bu ñuy dem ñu del si taxi. jëlal sa junni te génn sama kër. de zone wala zone nag danga gaaw a mel nag zone. dafa ndànk rek yow tamit. jox ma junni bi. ah d'accord waa léegi nag. nga jóg ñibbi. ma jóg ñibbi noonu ko. loo bëgg. ma war la fii fan yii yëpp. doog naa ba zone na. laajte naa jëppi nañu ma fii ma jóg la suma junni après ma ñibbi. ah zone nag na loolu na neexute dégg de. waaye ma fa dégg yàlla zone loolu metti na trop. waaw boo ñibbiwul na def léegi. ah zone ñu jóg deme sax. fan lañ jëm. kaw ma ko de. benn affaire dong laa lay xamal gis nga ma sa junni yi bu sew ma meetar ñaari baat laa lay xamal bu fekkee ne nii nga nar a continuer ma ak yow nañ ko fi après te sama rëdd buntu kër gi moo la fi gisati léegi nag benn rek laa lay wax bi yoon rendez-vous bi boo ko fësee jeex nga pour yow xanaa dooni Sénégal li muy rëy rëy benn assemblée fi am la assemblée ala waaw wuru bu dee nekk. mu ngoog am naa zone. xam nga assemblée. ak ndal na no zone. boobu du tey nekk laaw ma. waaw am naa ko. kon demain 4 heures. jeex na. 4 heures. naa la fekk buntu assemblée. buntu assemblée. assemblée buntu bi taxawal xaar ma fa. bu du tey nekk. waaw.
zone dama bactérie sax. ba jàmm nga fa defoon. zone jàmm la de dama amoon patron duppute. zone. lu la fa jële. taa boobu zone nag booy bu bungal laa woon. nekk cadre fii nag si cadre booy yi. waaw lu la fa jële. sama patron dafa wàcca rek ma wàcca. loolu doon nga la de. mais zone amoon naa foofu benn taatu zone. mais zone gis nga xam nga avant assemblée xam naa foofu. bu subaa rek amul benn problème. waxal ba fàtte ko dégg nga. waaw xam nga. waaw léegi problème bi fa am lan la. taasu boobu. taasu bi lan la. ama dama ko doon waa non. patron duppute. waaw. zone may kaadari. comment. jaabaru patron duppute. nga ni. doomu patron duppute. waaw waaw. après ma takaw nag ma wax ko booy patron ko duppute. yaa yeey député. yaa bi tànga da doon. ma non. Layla. patron duppute. Ñëwal. jaabaru patron duppute. yaa ni. doomu patron duppute. après ma takaw non ma ni ko booy patron ko duppute. maa wax loolu. gis nga zone. di nga langal xamuloo ko sax. nga international yi non. wax léegi suba rek assemblée. kontaan nga nag bi ngay génn na nga dem sa xel fay la ba dootoo xamante fi ngay jaar. ma ne assemblée. bu dupp tey nekk. waaw. jeex na zone. suba 3 heures. yaa ngi dem. jeex na. bala ngay dem nag sa junni yi na dakk. mais zone nag affaire junni yi bu mu nee arrêté rek bu ñu commencé langa rek 10 ñëw ak 15 kay. ñëw nag junni suba nga xam ndax di nga langam déet. ah d'accord. boo ñëw du yow xanaa duñ la fay. dinañ ma fay kay. waa zone dem naa de. yaa ngi dem. bu batte de. waaw. jeex na. zone. pour kale nga amal affaire non. maa xam loolu. dem naa. ba suba dégg nga. avance assemblée du fu dey. xoolal sa taat yi ndaw. waa kañ nga daan mel ni waa lu xew jeena ba te tam wax ma man du ma jaaxal ana Cheikh waa jeew lan la danga ne danga may toroxal fii. naa la wan la digg Ndakaaru gii mënuloo ma fee toroxal doon naa la wax ci njëlbéen la sa jëkkër nga doon doxankan nga di ko weddi soo ci bëggee am nag loola leer demee ci 5 heures na nga dem Lagon 1. dama ne bul dem tey bul dem suba damaa bëgg nga toog gis nga lii dinaa ko vérifier ba mu leer nañ ndaxte Cheikh maa ak moom ñoo bokk ndey ak baay xam naa lu mu capable def ak lu mu capableul def xam naa jikkoom nu baax jeewa li waxu kuy yàq rek la man li ma lay wax mooy su ma nekkoon sa place lii ma la wax laay def du ma dem tey du ma dem suba ndax soo demee di nga gis lu la neex baa nga gis lu la naqari jeewa dama bëgg nga toog toogal laa la wax téléphoné dégg baatam di digga dellu waaye dinaa téléphoné bi yoon ma dinaa wax ak moom ndaw si bëgg naa la laa toog ndaxte assemblée ngi nii bu dupp tey nekk waaw fii ma toog fii moo gën a wóor waaw ndaxte ku fullu fii di nga ma gis ku fullu fii di ma gis keneen ku fullaat fii encore di ma gis
yow tata daal balaa ma laa wax dara xelal loolu doon soccu am del soccu waa ma ne waaw yow yaakaar nga ne kii dina ñëw day ñëw kii yaakaar ci dollar yi dafay ñëw ah day ñëw kii ci dollar yi mu yaakaar day teew day ñëw ay moom bu doon sama saw nga am ko bu baax tata bul am benn xalaat tout est réglé comme une montre je t'assure donc mission accomplie c'est sûr xam nga lu ma bëgg ngay soccu rek te xam ne léegi nga rek xoolal quelques minutes moo des bu jàkkaarloog man da koy wóor day xam ne jongo maa jàkkaarloog moom teer la jëm lay la maa ngi dem nag aw ma toogaay bonne chance merci à plus tard billaahi dana xam ne mbër moom ak moo gis tey bari feem te silma xaay sama man mu toroxal ma ci digg Ndakaaru gii ma yaru ci ba toll ni ma toll billaahi dinaa ko toroxal ba mu ne tot soo ci bëggee am nag loola lay demee ci 5 heures na nga dem labo Il y a un changement pour le rendez-vous. Trouvez-moi au lagon 1. Mademoiselle Dieng ñëwal ci bureau bi. voilà dama am rendez-vous quelque part alors na ma jël appel yëpp wala ko fi ñëw aussi nga ne ko mu ñëw demee dégg nga. D'accord. voilà nga defaral ma bureau bi. D'accord. kii rek la gëm.
bain pour mieux discuter après, monsieur Gueye. Tu sais, monsieur Gueye, regarde-moi, les yeux dans les yeux. Tu es un homme? Le projet n'était qu'un prétexte. Alors, je vous propose un projet beaucoup plus intime. Ça vous va? Qu'en dis-tu? Tu veux bien? naa téléphoné digg baatam digga dellu waaye dinaa téléphoné bi yoon ma dinaa wax ak moom ndaw si